salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi ñëpp teewat yéen fii ci seen page yi 100% montage moo di àndi montage bi nga xam ne moom yàgg dégg aywa tey nag li ñu mën a wone mooy suñu vidéo tey bi mooy def leen a jàngal nan lay defaree benn vidéo nature mooy vidéo bi ngeen gis sànq dañ siy jublu léegi mooy vidéo bi léegi boo di ginnaaw nga amee kinmaster lien baa ngi suuf képp koo xam ne ko soxla yaa jublu si liggéey bi voilà boo duggee si biir fii ba noppi da ngay dugg média duggee média daal di dugg si exportation nga jël vidéo bi lii si kaw vidéo lay doon comme bi photo la woon man maa ko jël def ko vidéo nii ngay gis vidéo maa ko jël def ko photo mais doo ko jël boo duggee fii da nga ñëw média boo duggee média ba noppi nga wàcc daal tànn fond bi tey man convertir bi laa jël convertir bi nga xam ne convertir naa ko ba noppi moom nga jël jàpp ko waa koy doubler ñëw doubler waat nga ñëwaat doubler waat ko doubler ko ba mu gudd ba nga am choix bi nga soxla bu n'importe quelle vidéo nga ko bëgg a def nga ko mën a def vidéo boo ko bëgg rek nga duggaat fii vidéo bu la neex nga koy def vidéo bu neex man daa fekk bii laa soxla loo jël daal jël bi teg ko tegee daal laal fii boo ko laal daa def agrandir plan bi mu sa switch nii nga ok après nga laalaat fii léegi vidéo solo bi ngeen di gis nii vidéo bi solo bi ngeen di gis nii photo la mais en vidéo la da ko njëkk dugal def ko ba doon vidéo wala soit boo amee benn vidéo boo xam fond bi ni la mel comme solo bi format solo bi nga gis nii am kaw gi dafa bleu naturellement nga touché daal di wàcc daal di chrome daa am si couleur te comme couleur bi des naa naturel tuuti après jëli naturel bi mooy naturel bi après nga dugg ci suuf fii détail bi moo la ko réglé ndànk ko réglé ndànk mu jox la format bi nga soxla def ni ndànk mu jox la format bi nga soxla si yàkkamti dara format bi la soxla la ko di topp ko ndànk di réglé comme normal nga génnaat jëlaat ko na mel fi leen yoon defar ni defe ni def retour dafa retour ñoo ñi lay mel la neexee ko dugg fii ngay changé nature photo bi ngay changé nature photo bi def ko bii wala nga def ko bii man bii laa utiliser moo gën a clair après ma delluwaat sama chrome mi ngay delluwaat rek dako delluwaat naturellement voilà ok tout normal nga daal lance sa vidéo mu dem ci ngeen gis si la neexee yii nii nga daal koy def choisir benn forme rek man tey su ma doon utiliser format bi lay utiliser flash bi lay utiliser flash lumière bi lay utiliser bi kazaalika ma defar ko noonu
yëpp format boobu laay utiliser mais fii nii laay utiliser ñëwaat fii moom laay utiliser waat rek léegi boo ko bàyyee nga ñëw ba fii sax bu la neexee fin bi nga daal dagg vidéo bi mu yem fii après ok lance sa vidéo daw ñu gis noonu dong la après nga dugg fii ginnaaw ba nga defee noonu nga exporter sa vidéo exportation bi di xaw a jël temps man na exportation bi daal di mat sëkk waaw gaaw la def après ñu daal di génn ndànk den seetaan nañu suñu vidéo bi nga xam ne moom la liggéey tànk vidéo na traite bi yomb noonu c'est facile yomb na trop jëfandikoo te monter kazaalika noonu la yomb na trop vidéo bu yomb liggéey la wala doon vidéo bu yomb monter nga xool vidéo bi nga xam ne moom lañ liggéey sànq voilà nii suñ vidéo baa ngi am nañ liggéey sànq ñu ngi defar nii sànq nii bi ngeen gis nii nii mais vidéo bi ngeen sànq jërëjëf ci ñëpp yi nga xam ne ñooy recevre suñu télé bi suñu site bi en même temps suñu lépp rek jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu